asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokkente na di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jaam bi su faatoo jëfam yu baax yépp dafay dagg ba mu des ñett. kazalika naka noonu bu doon jëfi safaan bi, waaye fii jëf ju baax lay wax. iza maata al insaanu inqataa amaluhu illa min salaasin. mu ne nit ki su faatoo de bépp jëf ju baax ak juñ doon jëf yépp ay dagg ba mu des ñetti jëf yi kese mooy jëf yi nga xam ne yiw yi day continuer di ko fa fekk. sarax yëpp nag bi ci gën mooy sarax bi continuer mooy masalan nga gasoon teen bàyyi fi faatu nga, waaye terewul nit ñaa ngi ciy root di ci naan, yiw ya daf lay fekk fa nga nekk. wala sax nga tabaxoon jàkka, ndax xoolal jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki jëndoon terrain bi joxe ko mooy Aboubacar Sadiq. xoolal ñaata millions yi nit ñoo fay julli. wala sax nga daal di tabaxoon daara wala nga tabax hôpital yu demee noonu, loolu mooy sarax bi continuer. ñaareel bi mooy aw ilmin yuntafa'u bi, mooy xam-xam boo xam ne day jëriñe. mooy nga bindoon téere bàyyi fi ay nit di ci jàng di xam seen diine, comme lu mel ni laqdari yu wala téere yi nga xam ne Maam Borom Tuubaa bind na ko, wala Seydi Hadji Malick mag ñu baax yeeg ñu demee noonu. loolu mooy xam-xam boo xam ne day jëriñe. loolu tamit ci jëf yi nga xam ne du dagg ci la bokk. bi mooy aw waladin saalihin yad'u lahu, mooy doom ju baax bu koy ñaanal yàlla. tekkul ne nag su la yàlla mayee doom ju baax bu la ñaanalul yàlla doo am ci yool bi, déedéet. ndax bu la yàlla maye doom nga yar ko, jàngal ko alquran ak sunna, mu nekk nit ku baax, li mu jaamu ci yàlla yool ba yow mi waajuram di nga ci am. waaye nag doom ju baax lay yell ci moom mooy muy ñaanal ay waajuram, ndax ni ko yàlla waxee ci alquran waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. kon nag farata la ci boo amee doom nga fexe ko yar ko ci diine. dis boobu nag ki ko soloo mooy Abu Hurayra. mbokk yi, saraxel sa waajur wu génn àdduna wala ku mënti doon, muy sa yaay wala sa papa wala sa beneen mbokk, lu baax lool la. ndax nit ki nga xam ne génn àdduna kooku mënatul jëf lenn, kon nag day baax lool nga di ko saraxel, di ko ñaanal. ndax dafa amoon benn waay bu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko man de suma yaay dafa génn àdduna, waaye deeyam gi daal dafa mel ni deewu mbetteel. mu ne ko wóor na ma ni de su xamoon ne ci feebar bii ci lay faatoo dina wax ñu saraxel ko. mu wax yonent bi ne ko fa hal laha ajrun in tasadaqtu anha. mu ne ko ndax su ma ko saraxalee yu yéene ko yool bi dina ci jot. yonent bi ne ko ankay. kon di leen di ñaanal, di leen di saraxel lu baax la. yàlla na yàlla yërëm way dawlu yëpp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.